asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba man Ngagne Demba Ndiaye maa ñëwaat yóbbulu ngoon si di wax na daal bëggul yomb am na du jeex te du fi gaaw a jeex li tax ma koy wax mooy dafa am benn waay boo xam ne bii alxames ci ngoon gu nekk rek mu dem ci Abdou Aziz Naar na ko man kat sama jabar dafa wasin su ko defee Abdou Aziz ca ngor ga yëkkati xaalis jox ko yëkkati ceeb jox ko yëkkati diw jox ko alxames bi ñëw waa ji ñëwaat na ko sama jabar dafa wasin mu yëkkatiwaat ceeb ak diw ak xaalis jox ko na ko demal ngénte waa ji di ko def lu man ñaari at te su ñëwee rek Abdou Aziz du làmb du lëñ ba du xool yëkkati xaalis ceeb ak diw jox ko na ko demal ngénte waa ji nag toog ba yàgg mu woo doom ji donc li ma bëgg daal mooy nan dem nag tey ñu nuyu ji sa papa Abdou Aziz bu ko defee yow nag leen rek laa lay dénk bu ñu demee fu ma la wooyee Abdou Aziz rek wuyu ma na ma Njaay doom ji na ko baax na ñu daal di dem kër Abdou Aziz fekk fa mbooloo mi léeg-léeg rek bàyyi ji woo doom ji Abdou Aziz mu ne ko Njaay mu ne ko waa baax na ndek booba da koy testé léeg-léeg mu toogaat xool doom ji yàgg rek mu ne ko Abdou Aziz mu ne ko Njaay mu ne ko waa kon baax na ban waree ñëw nag ci saalu sëriñ bi nag fekk Abdou Aziz toog ak gan ñi ñëpp toog mu ñëw nag bi mu ñëwee daal di ñëw ci Abdou Aziz ne ko man nag dama ñëw tey ànd ak sama doom pour présenter la ko parce que nag jot na nag pour mu indil la sa turandoo daal di xool doom ji ne ko Abdou Aziz doom ji daal di noppi mu ne ko Abdou Aziz doom ji noppi bañ ko wuyu mu ne ko waat Abdou Aziz mu ne ko man tudduma Abdou Aziz mbooloo mi yëpp daanu fi suuf bi mbooloo mi daanoo fi suuf Abdou Aziz xool waa ji ba yàgg mu ne ko sama doom mu ne ko amul problème yow ko tuddal Abdou Aziz rek ba nga génn fii ci salle bi mbooloo mi nag kenn mënatu koo muñ may wax ne foofu daal arnaque bi ñuy wax ak usurpation de fonction bi moo tax ma indi yóbbalu ngoon si waaye daal bëgg lu yomb moom yàlla na ci yàlla musal bëgg it ci nit dara ba tax ngay wax loo xam ni amul it ak di ko dëkkal feneen foo xam ne fii amul it yàlla na ci yàlla musal lu daal laa indi woon ci yóbbalu ngoon ku nekk moo xam nu mu koy gisee di ñaanal nag waa Ndiayène Farba yëpp afiya asalaamaaleykum wa rahmatullah